أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله. فتاه وهاب يا رزاق يا ملكي الافتح وهب لي وارسخ لي بكن لانا. دايخي أذل عاجلا بالبشر مع مدد حتى أقيم لدين الله أركانا. barkeb Cheikhul Khadim. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu ci seen site bi ñu leen baaxoon nuyoo muy seen télévision leeral xasida TV. di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadunil Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi te yokk aw fanam lool ba li nga xamante ni bi ay naal la yu mu naalal Seexul Xadim te fas yéene koo liggéeyal suñu borom yokk ko kattanal ba mu defe ko ni mu ko soobee ak mboolem ñi nga xamante ni bi ñoom la seqal liggéeyam bu sell bi. di ziar mboolem suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal ak tarixatul muridiya ci weeru màgg wii di weeru safar di safarul xayr di weeru Seexul Xadim radiyallahu anhu. di aw weer woo xam ne mën nañoo wax ne bokk na ci weer yi nga xam ne mooy weer yi nga xam ne moom la Seexul Xadim di gën a sagu muy weeru safar. ndax la ko waral mooy liggéeyam bu sell bii nga xamante ne bii mën nañoo wax ne bokk na ci li ko gënal ci la suñu borom subhanahu wa taala dogale woon mu génn jóge woon ci ab dëkkam bu sell ba jóge woon ci am réewam mi nga xamante ne bii moo ko gënal feneen fudul moom dem liggéeyali ki nga xamante ne bii moo ko gënal ñëpp muy sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam te amoon benn yéene rek te mooy yeesal diineem ji ba mu mel ni nga xamante ne bii noonu la ko fi indee woon moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ndax Seexul Xadim yitteem ci àddina du lenn lu dul rek mu ñoŋal diine ji waaye tamit mu mel ni nga xamante ne bii moo gënal suñu borom subhanahu wa taala. ndax bi mu yegsee rek daanaka li mu njëkk a wax rek dafa wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. ne moom daal daa fas yéene li nga xamante ne bii moom la fi Mustafa bàyyi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu yeesal ko ba mu yéwén ba mu ñoŋ ba mel yi tamit ni nga xamante ne bii noonu la ko fi bàyyee woon. ndax lam ca teg rek mooy diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu. ndax amul benn diine boo xamante ne bii suñu borom dina ko gërëmloo wala benn diine boo xamante ne bii nit dina ko topp soo lëggee mu am ci ak ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala lu dul diine islam. moo tax suñu borom di wax ne wa man yabtaxi xeyral islaama diinan falan yuqbala minhu. macha allah. kon bu njëksee ci weeru safar nag dina baaxoo di amal ay plateau yu mel nii. ndax weeru safar comme ni ma ko waxee suñu yaakaar suñu wasila bokk na ci weer yi nga xamante ne bii ci la ko suñu borom daal di fayee ab liggéeyam bu sell boobu. te wax na ko ci ay bindam di wax ne salaatu lladi fi kulli shahrin wa fi safar xamaani ala maahin mahal xabsa wa safar rabaahi fi iqdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribhi wa fi safar. macha allah moom Seexul Xadim. kon aw weer la woo xamante ni bii jaadu na bu dellusee ñu waxtaane Seexul Xadim waaye tamit waxtaane yi tamit yenn ay mawaaxif yi nga xamante ne bii ay mawaaxif la yu am solo yoo xamante ne bii moom taxawe na ko. waaye tamit daal di dellu càmbar bu baax a baax li nga xamante ne bii am mbindam la mu fi bàyyi leeralaale yi tamit yi nga xamante ne bii moo nekkoon ay objectif am comme ni ma ko ubbee léegi ci waxtaan wi. te nag ñu fas yéene waxtaane tuuti ci xasida goo xam ne moom la ñuy wooye yaa jumlatan xadd sallasu bi dalaalihim muy ak xasida goo xam ne ak xasida gu am solo la. ndax Seexul Xadim comme niñ ko xamee bi mu jugee rek ne
day liggéeyal boroomam waaye tamit day tarbiyawu ki nga xamante ne bii mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam di xam ngeen ne am na ay pakk yu bari yoo xamante ne bii daf ko cee gaar ci yoon wi muy loolu nga xamante ne bii moom la ñuy wooye al ghaybatul al bahriya nga xam ne fii la ko noon bi jële ci weeru safar gi nga xamante ne bii ci lañ ne yóbbu ko ca Gabon mu def fa ak ñoom lu jege juróom-ñetti at lépp amul lenn lu ko waraloon lu dul ne ab taxawaay bu rafet bi nga xamante ne bii amoon na ko waaye tamit ak dogu gi mu amoon ngir yeesal waaye tamit ngir li fi si Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon lépp yéwén donte am na ci loo xamante ne bii mën nañoo wax ne ak nammeelug suñu borom la ci bëgg koo jaarale foofu ak nammeelug suñu borom la yi tamit ci mu bëgg koo wane moom Seexul Xadim radiyallahu anhu moo tax mu wax ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar comme noonu mu génne woon ca Mbàkke Baari Jolof wutali Ndar waaye mu delluwaat tamit di waxaat ne li waral tukki boobu rek du lenn lu dul ne suñu borom subhanahu wa taala dafa ma bëgg a wane dafa ma bëgg a yokkal yeneen ay daraja dafa ma bëgg doomu aadama yi ñu xam ban dayo laa am moo tax mu wax ne sababu xaybati ya anna allaha arada an anala minhu jaaha nee na objectif bi rek du lenn lu dul suñu borom subhanahu wa taala dafa bëgg ma am ci moom ay daraja am ci moom ay maqaamaat yoo xamante ne bii aw ma ko woon avant que muy génn sama tukki bii moo tax mu ne su ko defee bu ëllëgee nag ma nekk koo xamante ne bii damay nekk liggéeyaakoon Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekk koo xamante ne bii samay nit naa leen mën a ràmm kon loolu bokk na ci objectif yi nga xamante ne bii moo ko tax génne ak génnam gu njëkk googu nga xamante ne bii moom la defoon ci géej gi bi mu ñibbisee nag ci atum 1902 bi nga xamante ne bii moom la ko tubaab bi bàyyi mu ñëw mu def fukki fan ak juróom ca Ndar pour signer woon yi nga xamante ne bii ay ijraat la yu mu waroon a signer bi mu signer ba noppi dafa amoon ab xaraaru ne dafa bëgg dellu siwaat fii ci Bawol pour mën a toog Bawol bi mu ñëwee Bawol nag ci fii ci Daarul Mannaan la samp këram nekk fii tamit ak ñi nga xamante ne bii ñooy ay taalibeem yi nga xam ne ñoo ko toppoon nekk tamit ab mission bi nga xamante ne bii moom la yoroon avant que mu fi jógee di dem ci géej gi mu continuer di yor mission boobu te mooy di yar di jàngale di defar aw nit waaye tamit di veiller bu baax a baax ci li nga xamante ne bii seen àddina la pour bu ëllëgee ñoom seen alaxira mën a jat ci noonu la nekkee ba ci atum 1903 yàlla dogal comme niñ koy nettalee di xañ na duñ ci mën di ñëwaat par ay taxawaay yu ci nekk ñu tudd ko waaye dañ koy tënk rek yàlla dogal moom fii mu nekkoon ci kër gii nga xamante ne bii moo nekk Daarul Mannaan amoon ak lakk goo xamante ne bii amoon na fa mën naa ne rakkam di ab taalibeem muy sëñ Mandumbe Mbàkke amoon ñu mu jël ci ñi nga xamante ne bii ay fere lañ yu àndoon ak moom yu nekkoon ak moom mu yebal leen fu ñuy woowee Tëngéej wala Rufisque pour que ñu dem wuuti ay matériels yi nga xamante ne bii moom moo lakk ci lakk gi lu mel ni ay lalak ak mbooleem yi nga xamante ne bii nañ ko soxla ci kër gi ñu dem jëndi ko léegi bi ñu demee di ko jëndi nag mu am yoo xamante ne bii dañ koo dugaloon ci ay saako yu demee noonu am benn pël bu ñuy wax Demba Ngari bi mu leen gisee nag comme li nga xamante ne bii moom lañ ko xamee ndax Seexul Xadim mën naa ne daanaka buñ xoolee ay sabab yi waral mu jóge fii moo xam yoon wu njëkk yi wala yoonu mujj yi yëpp mën nañ cee tudd ak iñaane goo xamante ne bii nit ñi doon ñi nga xamante ne bii ñoom lañ nekkandooloon fii ci réew mi ñu ngi ko doon iñaane ak it ak soxore goo xamante ne bii ñu ngi ko doon soxore ak it am mbiram ni muy doxee am ñu bari ñoo xamante ne bii neexu leen woon te bëggoon nañ mu yàqu bëggoon nañu tamit mu am problème ak tubaab bi ci la pël boobu noonu bi mu làmbee yi ñu yoroon di ay matériels yu ñu doon indil Seexul Xadim bi mu ko làmbee ab loxoom daal di yem ci yi nga xamante ne bii moo nekkoon ay boppi lal yi léegi ci la delloo nag ci ku ñuy wooyee Mbaaxaan Diop
dem ci moom nettali ko ne ko Seexul Xaddim mii de mii fi tubaab bi indi woon en 1902 de mi ngi waajal loo xamante ni bii ak jihaad la digganteem ak tubaab bi loolu amee nag mbaaxaan tamit comme niñ ko xamee ñoom daanaka ñoom seen yéene rek ñoom ñëpp seen yéene rek mooy fiiraangewu doomu soxna seen yéene yi tamit mooy iñaane goo xamante ni bi iñaane nañ ko am mbiram di dem wala am mbiram di continuer moom Seexul Xaddim mbaaxaan nag ci jamono jooju moo nekkoon chef de province di Bawol nga xam ne mën naa ne moo fi nekkaloon tubaab bi ci la demee ci ki nga xamante ni bi mooy commandant bu cercle bu Thiès ñu ko daan wax Vienne mu nettali ko loolu ne ko Seexul Xaddim de mi ngi waajal jihaad goo xamante ne bii dafa bëgg a dal seen kaw dafa bëgg a xeex ak yéen mi ngi dajale ay arme pour taxaw mën a jàmmaarloo ak yéen bi loolu amee nag tubaab bi tamit moom mi nga xamante ne bii moo nekkoon Vienne moom it daal di bind ca gouverneur bi ci noonu lañ fa jaaree ba daa koy génnewaat dëkk bi ci atum 1903 yóbbu ko ci am réew mu ñuy woowee Mauritanie Biladu Sinqit ci loolu nag ci boobu xew-xew nag ñu koy tuumaal ne ko day waajal jihaat ak ñoom wala day waaj a xeex ak ñoom wala mi ngi préparé ab guerre moom contre tubaab bi ci loolu la waaye xasida gi nga xamante ne bi moom lañ fas yéenee waxtaanee ak yéen muy xasidatu yaa jumlatan xat sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu muy ak xasida goo xamante ne bii gu am solo la di xañ na ak waxtu wi du ñu man di ab bayit bu ci nekk ñu koy leeral waaye dañuy jël rek yi nga xamante ne bii ay mawaaxif la wala ay leeral la yu Seexul Xaddim daal di def ci jihaatam gi nga xamante ne bii moom la fas yéenee jihaat bu ci nekk ñu tudd ko incha allah. yaa jumlatan xat sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu muy ak xasida goo xam ne Seexul Xaddim mi ngi ko def ci bahrul kaamil mutafailun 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 mutafailu macha allah di ak xasida goo xam ne taxawaay bu am solo moom la ciy wane taxawaay bu jéggi dayoo boo xamante ne bii di wane rek ne moom amul kenn ku muy ragal amul kenn yi tamit koo xamante ne bii wékk na yaakaaram ci yow ku dul suñu borom subhanahu wa taala muy ab daaliya boo xam ne mi ngi ko ubbee di wax ne yaa jumlatan xat sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu wa zanantumu anna al madafia indana wal kullu minkum suuxilan wa yuxaasidu macha allah. kon mi ngi ubbee xasida gi di leen wax mu ne leen yéen mbooloo mi nga xamante ne bii de yéen mbooloo mi nga xamante ne bii yéen a wutal suñu boroom ab nawle bay wax na ñetti suñu boroom ñoo am yéen mbooloo mi nga xamante ne bii yéen a wutal suñu boroom ab dendandoo ba jël Isa ibn Maryam ak waajuram wu jigéen wii di Maryam ne ñoom ñëpp ay taxawaay yu suñu boroom la ñu am woo leen ne leen waaye woote wi fii nag moom Seexul Xaddim mën naa ñoo wax ne jublu ci woo leen rek ñu wuyu ko li ñuy woy annida alxaqiqi waaye lim ci jublu rek mën nañoo wax ne mooy as-suxriya wal istihza pour mën nañu ne ñaawal leen pour tamit taxawaay bi nga xamante ni bii am nañu ko ci dund gi taxawaay bi nga xamante ni bii am nañ ko vers suñu borom subhanahu wa taala moom lay naqarlu waaye tamit di ñaawal seen taxawaay yooyu nga xamante ni bii am nañ ko. moo tax mu ne leen yéen mbooloo mi nga xamante ni bii wutal ngeen suñu borom ay nawle ba wut ñetti suñu borom te lépp lenn wundu ko la lu dul ak réere gu ngeen goo xamante ne bii réere ngeen ko suñu borom mi nga xamante ne bii amul doom waaye tamit amul wayjur woo xamante ne bii mën nañ ne kii mooy wayjuram. donte woote wi jublu na ci tamit bëgg na ci tamit ñoom ñu déglu ko waaye li ko wundu dëgg-dëgg rek mooy li ñuy wooyee as-suxriya wal istihza waaye mu ne leen kon da ngeen maa génne te génne gi lenn waralu ko lu dul rek. ne da ngeen ne man kat jaamu suñu borom la man kat damay jaamu yàlla man kat jaamu kat suñu borom la waaye wa inna nii la mujaahidu ndax kat damay jaamu suñu borom jaamu yàlla laa ba noppi te damay jihaat maanaam damay amal ak jihaat goo xamante ne bii damay waajal jihaat pour daal di fetal jihaat ak yéen. waaye ngeen jàpp ne yi tamit ci man bu maa ngi dajale ay ngànnaay
pour mën a xeex ak yéen waaye loolu lépp dara wundu ko nag lu dul rek ne ak iñaane goo xamante ne bii iñaane ngeen ma ko iñaane goo xamante ne bii iñaane ngeen ko sama woote wii mu dem waaye iñaane goo xamante ne bii am ngeen ko ci diine islam foofu yi tamit dafay waxaale mboolem ñi nga xamante ni bii ñoo ko rambaajee jéem ko jaxase ak tubaab bi ba waral mu am loolu njort lu ñaaw ci moom waaye mu ne leen wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdullahi wa huwa alxaamidu li ngeen wax dëgg la man jaamu suñ borom subhanahu wa taala la waaye tamit yokku ci doon mindaanu yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun li ngeen wax ne jaamu suñ borom laa dëgg la waaye tamit li ngeen wax tamit ne man damay jihaad tamit jihaad gi dëgg la waaye man ana nu may jihaate mu ne inni li wajhillahi jalla ujahidu damay jihaad ngir suñu borom rek subhanahu wa taala tax ñu jàpp ne ba léegi day jihaad pour wut ay arme wala pour daal di fatal jihaad ak ñoom wala pour ànd ak ñi nga xamante ne bii ñoo topp ci ginnaawam jël ay ngànnaay di xeexi ak ñoom mu ne leen inni ujahidu bil ulumi wa bittuxa abdan xadiman wal muhayminu shahidu nee na man su may jihaad damay jihaatee ak xam-xam ak ragal suñu boroom subhanahu wa taala ak tamit nekk ab jaamu suñu boroom subhanahu wa taala nekk tamit ab liggéeyaa ko muhammad sallallahu alayhi wasallam te yàlla suñu boroom moom mat na ci seede sëkk ndax inni lahu abdun xadimun li nabi wa huwa al muxaddimu wa safihu shahidu mu ne man kat jaamu suñu boroom laa nekk mbindaanum yonent bi muhammad sallallahu alayhi wasallam te yi tamit moom ni ko suñu borom mën a seede noonu yi tamit la ko Mustafa sallallahu alayhi wasallam di mën a seede waaye ci noonu yi tamit la continuer di leen leeral ndax moom fu mu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek da ngay gis ne tey daal di julli ci moom li ci topp yëpp mu julli ci moom mu yegg ca ne nag bu dee da ngeen a jàpp ne am na ay jaasi d'accord waaye sama jaasi lan la mu ne leen sayfi lati yufritu la man sallasu tawhiduhu fa huwa al ilahul wahidu nee na jaasi ji nga xamante ne bii moom laay yor pour fas yéenee xeex ak yéen nee na mooy tawxiid mooy wéetal suñu borom subhanahu wa taala mooy kennal suñu borom mi nga xamante ne bii moom rek moom képp moom dong mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu commencé nag di leen xas naan leen tabban li xawmin sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu mu ne leen ak toskare ak toroxte ñeel na aw nit woo xamante ne bii wutal nañ suñu borom ñoo xamante ne bii moom lañ koy dendandeel wutal nañ suñu borom ñoo xamante ne bii ñoom la ñuy wax ne ñoom it ay yàlla lañ comme ni suñu borom nekkee yàlla mi nga xamante ne bii amul ndey amul baay mu ne leen uffin li xawmin ashraku wa zukuruhum xulufun wa kullun jubba un wa mukaabidu mu ne ndeysaan accam ci aw nit woo xamante ne bii bokkaale nañ suñu borom accam ci aw nit woo xamante ne bii xeeb nañ suñu borom ba néewal ci àq suñu borom subhanahu wa taala ba di ko bokkaale waaye wa zukuruhum li nga xamante ne bii moo gën a yées nag mu ne wa zukuruhum xulfun nee na ñoom seen góor ña de ay aat lañ aat mooy koo xamante ne bii ba léegi kenn jongalagu ko maanaam ku xarafagul moom la ñuy wooye ab aat mooy xulf wa kullun jubba un ñoom ñëpp ay xaax lañ bu ne kii jubba mooy ab xaax mooy koo xamante ne bii daa ragal ku ragal moom la ñuy wooye ab xaax wa mu kaabidu nag mooy kuy jànkonte koo xamante ne bii dafa ragal ba nga xamante ne bii mi ngi mel ni tey boo jëloon ak gone naan ko da nga koy pikir muy daw noonu muy jànkonte noonu leen melale ne ñoom kat seen góor ña kenn xarafalu leen ay aat lañ ba noppi nag ay xaax lañ yoo xamante ne bii ñoom ñëpp dañuy jànkonte ndax ak ragal goo xamante ne bii ragal nañ ko waaye mu continuer ba léegi rek di leen leeral ne leen nag li nga xamante ne bii nag mooy samay pakk ak yéen mu ne mooy lan nee na mooy alquranul karim moo tax mu ne wa madaafi'i laati biha an fil ida wa biha yufaariquni anidun qaasidu zikrun hakimun uhkimat ayatuhu mimman yusahsi'u maa yuridul maridu nee na bu fekkee li nga xamante ne bii nag mooy sama pakk bi nga xamante ne bii moo may aar mooy dox sama digganteeg yéen nee na loolu mooy alquranul karim kon moom jihaatam noonu la koy jihaatee tudd na jaasi ji nga xam ne moom lay xeexe ak ñoom tudd yi tamit fii li nga xamante ne bii mooy dox seen diggante ak ñoom ci buñ ko bëggee lor te mooy alquranul karim noonu yi la tuddee ne bu dee am nay xeej yoo xamante ne bii moom lay yor pour jihaat ak ñoom nee na mooy xadis moo tax mu ne leen amaari maaxi fal ahadisu lati waradat anil maaxi wa nixmal waaridu
ci noonu yi tamit la continuer mu ne leen nag ay xeej yi nga xamante ne bii nag moom laay jëfandikoo pour mën a jàmmaarloo ak yéen nee na mooy xaddis moo tax mu ne leen ammaari maaxi fal ahadisu lati waradat anil maaxi wa ni'mal waaridu nee na nag xeej yi nga xamante ne bii moom laay yor xeej yi nga xamante ne bii moom laay jëfandikoo pour jàmmaarloo ak yéen ñi nga xamante ne bii yéenay noon yi nee na mooy xaddis yi nga xamante ne bii moo bàyyeekoo ci ki nga xamante ne bii mooy suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na mooy ay xeej yi nga xam ne moom lay utiliser moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu tudd Muhammad wax naa ko léegi ne saa bu ko defee rek da ngay gis ne mi ngi julli ci moom di wax ab dayoo boo xamante ne bii am na ko waaye tamit ci noonu yi tamit la continuer ba léegi di wax rek ne bu fekkee am na loo xamante ni bii moom lay utiliser pour mën a xam ay secret wala ay pexe yi nga xamante ni bii ñoom moom la ñuy waajal di ko jëmale ci moom Seexul Xadiim nee na mooy at-tasawuf as-saafi moo tax mu ne amal lazi yatajassasul asraara li fa tasawufun saafin jalaahu umaajidu nee na su fekkee am na loo xamante ne bii moo may ñëw di ma wax ay secret yoo xamante ne bii yéen a ngi koy waajal wala ay pexe yoo xamante ne bii yéen a ngi koy waajal di ko jëmale ci man nee na mooy at tasawuf as-saafi gi nga xam ne ku xam Seexul Xadiim di war a xam ne moom daanaka léppam rek mi ngi ko wootee mi ngi ko jëmale ci at tasawuf macha allah nee na mooy li nga xam ne moo koy xamal mbooleem ay pexe yi nga xamante ne bii ñu ngi koy waaj di ko jëmale ci moom mbooleem ay secret yoo xam ne ñu ngi koy nëbb te di ko amal di ko jëmale ci moom rek nee na at tasawuf moom moo koy wax kon noonu la leerale li nga xamante ne bii mooy jihaad gi nga xamante ne bii moom lay jihaad ak ñoom waaye yi tamit ay ngànnaay wala ay asliha yi nga xam ne moom lay utiliser pour jàmmaarloo ak ñoom ci mbooleem pexe yi nga xamante ne bii ñu ngi koy waajal di ko jëmale ci moom. kon nee na moom jaaseem mooy lan nee na mu ne mooy at tawxiid jaas yi nga xam ne moom lay utiliser pour xeex ak yéen nee na mooy at tawxiid su fekkente ne bii nag mu ne kon am na loo xamante ne bii mooy pàkk bii dox i digganteem ak ñoom nee na mooy alquranul karim ay xeejam doon li nga xamante ne bii mooy al ahadis an nabawi yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu fekkee li koy wax secret nag li nga xamante ne bii moo koy xamal ay pexe yoo xam ne ñoom moom la ñuy waaj nee na mooy lan at tasawuf as-saafi muy at tasawuf gi nga xam ne moom la wootee moom Seexul Xadiim moo tax mu ne leen nag in kaana lil a'daa'i aslihatun biha xiifu fa aslihatihi wa ujaahidu nee na bu fekkante ne bii ñoom am nañ ay ngànnaay yoo xamante ne bii moom lañ yor di ko utiliser nga xam ne moom la ñuy tiitale nit ñi wala moo tax nit ñi ragal leen nee na man lii mooy sama ay ngànnaay man Seexul Xadiim yii ma fi tudd mooy ay ngànnaay yi nga xam ne moom laay utiliser waaye nag wa biha yufaariqu nii shiraarun sallasu wa tanaaza'u wal kullu minhum xaasidu nee na mooy tax nag mbooleem ñi nga xamante ne bii ñooy ay nit ñu bon mbooleem ñi nga xamante ne bii ñooy waajal ay pexe di ko jëmale ci man nee na mooy tax nag ñu man maa daw mooy tax it ñu man maa sori kon ci tënk lii lañ ne woon dañ ko waxtaane ci xaside gi nga xamante ne bii mooy yaa jumlatan ñu mën cee jàngate lu bari ñu mën cee jàngate ab taxawaayu koo xamante ne bii wóolu wut ku dul suñu borom subhanahu wa taala man cee jàngate ab taxawaayu koo xamante ne bii bu fekkee am na ku muy ragal suñu borom dong la ragal mi nga xamante ne bii moo ko sàkk te moom mi rek mooy ki nga xamante ne bii tamit moo jara ragal ñu mën cee jàngatee ab taxawaayu koo xamante ne bii wóolu na suñu borom ndax dañuy wax ne nit doo yem ci ragal suñu borom waaye da ngay ragal suñu borom ba noppi wóolu ko kon moo tax mu lim fi yi nga xamante ne bii mooy ay ngànnaayam yi nga xam ne moom la fas yéenee jàmmaarloo ak noon bi te booba moom fekk na noon bi jekk na ci wàllum ay ngànnaay waaye tamit noon bi jekk na ci wàllum àddina kon mën nañ cee dégg yi ne ku am suñu borom yow ñàkkoo dara moo tax Seexul Xadiim wax leen ne moom amul lu muy ragal ci ñoom ndax bu amee kum ragal suñ borom subhanahu wa taala rek la te itamit wóolu na ko te gëm ko te itamit ikum doyloo la moom Seexul Xadiim radiyallaahu anhu kon xam naa fii la ñuy taxawandi di ñaanal bu baax a baax ñi nga xamante ne bii ñooy waa Leeral Xasida TV yàlla na suñu borom yokk bu baax a baax a baax ba lépp gën a yéwén Sëriñ Ablaay ak ñi ne ci ginnaaw ñëpp ci barkeb Seexul Xadiim di wax rek ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu jekku màggal gi ndax Seexul Xadiim ak comme niñ ko xamee ak cant la woote ak cant nag buñ jekkoo dañuy sant buñ jekkadikoo dañuy sant buñ jekkalikoo yi tamit ñu dem Tuuba tëdd sant incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. alhamdulilah ñoo sant yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuuba
muy cër bu mën fekk tey kaw foofa kaw ak doon alaxira man sant bu baax a baax a baax nag sant sëñ Tuubaa rek sant sëñ Tuubaa محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا